Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99€ dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gamé tax hiver ban mayo nga sol nii sax Pokola la laal de Pokola Gambien mook buusita laa bëgg buusita Pokola bi la laal c'est tët 1 ba 10 nga sol nii mais siyaar naa nam naal nag maararaw gis naa face to face ba ngay tàngal de waaw Pokola rek waaw nan ngeen waaje comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi rek waaw am ngeen client de borom jàll bi yow borom jaal bi bu xoloo bu nekkee mu may gis moom xam na man xam naa jinne bu ama borom jaal bi xam nga mu bu baax mais waxuma la seen supporters yi de booy nekk ci top di dagg seen yaram booy yéen fii ngay bëree Pikine ngay bëree leer na ma yàlla ñi bari na du ñuy dagg ticket du ñuy dagg ticket waa Kër Talfaay barki mam borom Touba Mbacke ñi bari duñu ñëw esat lu wax duñ ñëw naar booy ñamuñu waa Pikine benn de deux amuñu xaalis mais jour boobu ñaari xew xew fa am kii Franc day ñëw Talfa day ñëw xam nga ni waa borom Touba Mbacke ñi bari naar yow yoru nga sa caméra ñool esat nga xool yéen a fay ëpp déggoo ma booy ñi bari duñ fi ñoo laa wax naar te ba pare boo yéen sa booy yéen da ngeen commencé yawaate sa waaw gisoo signature ba démb booy génn si béti di ñu wane ñoom fa lañ dëkk buuju ay xeer di ñuy xaar si buntu kii ba si sees waaw après ngeen dàq la waaye yow laaj leen bu baax a baax bar sem bamba mais yéen da leen bandi loo leen dioo xeñoo leen ko doo leen 100 francs tamit non Pokola moo leen may chance laa lay wax ñun soxla leen de Modou Lo lay teg suñu bët mais revanche la de xam nga da ngeen am fu ngeen jaaroon ak kii Dame Suguer numéro 2 dóor ko mu daanu te ku ne xam ne diggante Dame Suguer ak Talfa mbaam kenn du ko présenté Sénégal mbaam kenn du ko présenté Sénégal gamer bi da ngaa xew yi benn de deux mbaam bi moo la gën a dof foofu de trois ñun supporters yi ñoo leen gën a feebar foofu de quatre dinañ gémer bi gémaale njaago bi nu mu tudd bugguma tudd am sa turam sa bugguma ko tuddee François Gomis Gomis et François Gomis di ngeen ko gém gémer billaay walaay tala sam bëñ baa ngi yëngatu yaa ngi sa bëñ yow mais dama ko dindil damay ndor ak yow te bu ma ndor ak neema yow bu am jaal ko moom billaay wallaay taala ba waa me ndor am jaal damay posé parce que seen bamba gémer bi gars yi ma la sa waay xoolal sa jaal bi day xeeñ waaye yow Cambérène démb la moo tax ngeen signature rek génn Pokola la moo tax toogul xaar non xam nga rek lépp ay tettali la quoi lépp ñun lu ñuy gémee lépp ay tettali la quoi dañuy wax seen ni dañuy wax def leen lii waaw nice kay moo ba tax ñu pare rek ñu dagg ak son dem suñu yoon waa di nuyuwaale sama gars yi waa Pikine ñuy génn jàppale suñu doomi bi Pokola mbaam bi sel waa jine bu ama woote kak bu Pokola jine bu ama kak bu Pokola daf bu Paate Bale di jaay prince doomu ndey maalo sédar ak Pikine Dagat ak Safando
maa ngi woo ñëpp naan laa lay wax ñu ñëw le 12 gars ñu dem jëli affaire bi ñoo ko moom. macha allah ñoo ko moom soobee suñu borom incha allah. te combat bi nan. dina am bëre dina am xeex. dina am xeex. waaw parce que bu dese si kii bëre kese. day yomb. day yomb. faaw ngeen dem ardu ñëw. Talfa billaay wallaay Talfa mu jël combat kii coup. dina jël coup Talfa. waxuma coup benn coup de ay coup laa wax ay coup léegi leen ma ay coup. Pokola tam dina jël de. mbaam bi la Pokola da nga koy dóor benn yoon. xanaa du yëg dóor. Pokola déggoo ma de boo koy dóoree ni benn day mel ne xolo dañ koy wax xolo gën a song. loolu jaaxal na ma de. déggoo ma barki maam borom Tuuba Sénégal yëpp xam nañ ko. loo xam du yëg dóor wala kanam gi lan la. non maanaam moom spécialement moom loolu lay bëree quoi moom faa nga laal ko Pokola boo ko laalu doo musoo bëre ak moom mais boo ko dóoree day mel génn buy nelaw nga ñëw yee ko. am na solo kontaan naa ci ne. waaw maa la gën a kontaan na di nuyu naan Sénégal ñëpp naan da ngaa war a am licence de. waaw licence waaw léegi mu génn naan février la ma waxoon naan léegi mu génn. licence simple wala dóor. kii laa soxla damaa fàtte woon pimping laa soxla. pimping laa soxla na jël sama avance bi ñi bëre. pimpi sa tànk yi baaxul sa loxo yi baaxul jëlee sama avance ñi bëre. attan nga coowal pimpi yow. déggoo ma na jël sama avance bi ñi bëre internet la nekk di dagg yaramam di bu bëri wax man la jinde bu ama dof bu paate bala jëlee sama avance pimpi. mbaa du paate bal da nga ci yaakaar. déedéet maanaam moom ñooy bëree. ku lay yóbbu. mafia bi may yóbbu. ak paate. mafia Pokola bi yëpp. kon pimpi am nga problème. nee na pimpi Sénégal amaat promoteur ngir yàlla Gambien bi promoteur boobu nu mu tudd. Banjaay ak Gambien boobu. sama tur Jamaïcain ak Banjaay teg leen combat bi. combat du ko dàq si arène. macha allah Dine ak pimpi. dam am na solo. jaajëf mbokk yi kontaan nañ leen leen indiloon tey yaakaar naa saa su ne ni leen koy defee di béggewaat ñëpp di béggal la caméraman Bekay di ko jaajëfal di rafetal liggéeyam macha allah Kumba bégg naa la siyaar la Kumba léeg-léeg Kumba mu ndaw maa ngi koy bégg di ko siyaar ah Kumba kaay da nga bëgg a wax kaay yow kay ñeme ko rek wiri waa ñëwal ak bëgg Pokola la ilaha illallah Kumba ngoog ak bëgg Pokola yaay Pokola waaw man maa yaay Pokola tuddee la yaay daw ma ci dara waaw am na bis de mais dara dañ ciy génn Mbàkke Sëriñ Saaliwu Mbàkke dañ ciy génn jàmm rek lay am ñoom ñëpp déggoo ma de ba ci waa Pikine jàmm rek la ñuy am Pikine yëpp waaw wow Mbàkke Sëriñ Saaliwu ndax sam papa lañ ko tuddee man ñu tuddee ma yaayam du ma ci daw dara waaw ndax incha allah combat bi sax man maa ko moom sa combat la waaw dama ciy bëre dama ciy xeex waaw dafa mel na nga takk daal yi nag déggoo li ma la xanaa Mbàkke Sëriñ Saaliwu Mbàkke ñoom ñëpp jàmm rek la ñuy am du ma ci yéene kenn lu bon waa kañ mais ki ngeen am moo doy waar gémma mais dara moom du nee na moom gaynde la dina xam ne gaynde bu jigéen la fi fekk yaa gaynde ku jigéen waaw mais yaag Talfa la wala Talfa ak Pokola déggoo ma ñun ñaar ñëpp la balaa jot ci Pokola ci yow lay ñëw waaw ah na ñëw si man ba pare macha allah kon jeex na yàlla na ko yàlla may ndam déggoo ma de dégg naa la kay macha allah kontaan naa dama tiit aw ma lu may tiit bàkki Cheikh Abdou Karim Mbacke aw ma lu may tiit ak sëñ Saliou mii ma jàkkaarloo macha allah déggoo ma de te maa ngi ñaanal samay papa yi ak samay rakk papa yu baax ju gën a gëm si man waa kañ yàlla na leen fi yàlla ba bàyyi ba ci kanam déggoo ma Faate Balde mais yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam ba muy fekkee suñu njëriñ déggoo ma de jour xewu Jacob Balde déggoo ma toj naa fi ñaar wala déggoo ma yow da ngay xaar maa la gis déggoo ma de macha allah Pokola sam papa lañ ko tuddee de déggoo ma de kooku de ku ko laal ma am na solo Balde moom dama koy bàyyee sëñ Fallou ak waajuram kon jeex na Ama Balde moom sama mbëru bopp la kooku moom ku ko laal ma waaw kañ macha allah kontaan nañ ci yow waaw kon jeex na am na solo mu ne dégg nga paate lu ma dégg naa ko mu ne lan kii bàyyi ko ah coo jubul dañ koo topp
du ma ko topp si dara. am na solo kontaan nan mbokk yi yaakaar naa Kër Fallaye saa bu ñu fi duggee nii lay demee. ndax yaakaar naa naar Kër Fallaye Balde rek. waaw ay champion fi nekk. champion yu jigéen ak champion yu góor. xanaa gisoo beneen champion bi. bu jigéen bu amoon roi bi fi lay yeew. man bu ma nekkoon góor sambar laay doon heureusement ba nekkuma góor. kontaan nan Bécaye kontaan naa ci yow di béggewaat ñëpp di béggee Aliou borom Daaru Salaam café borom café Touba Daaru Salaam kenn du moom nee naa la képp ku bëgg café gu neex Aliou ngay woo xaw ma joxe numéro bi ndax yaakaar naa temps yi gars yi ñi bëgg a rey ci café gu naqari te Aliou ku ne xam na ni café gu neex lay jaay borom Daaru Salaam café numéro bi 77 la 745 wala 745 32 31 loolu numéro Abou CFA la numéro waaw mu ngi nii numéro Aliou Café ku ko soxla da ngay woote ci dafa mel ni Abou CFA mi dafa maa liggéey de Bécaye ana Aliou Café mu ngi nii Aliou ñu koy bégge bu baax a baax borom café Touba bu neex bi nee naa leen képp ku bëgg a naan café Touba bu neex da ngay woo Aliou borom café Touba Daaru Salaam képp ku bëgg a jokkoo ak moom mbokk yi da ngay def 77 669 05 53 77 669 05 53 café Touba Daaru Salaam yaakaar naa gars yi ñu ngi bëgg a rey ci café gu naqari waaye Aliou moom ku jokkoo ak moom di nga am café gu neex day jaay détail di jaay en gros képp ku ci bëgg rek jokkoo ak moom mu nga Medina Gounass Guédiawaye di ko bëgg bu baax a baax sama xarit boobu di leen jox dig daja beneen yoon ak beneen daanaan jaajëf. Baye maa ngi lay nuyu. Alaaji Baye Balla maa ngi lay fay. Alaaji Serigne Mbaye baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne. yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu leen di ETDR établissement Touba Darou Rahman loolu nag mooy travaux de bâtiment BTP et génie civil. ay génie civil ma tegal la ci fourniture de matériel prestation de service loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def. et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha allah mooy tout fini li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew di doole. mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman boo yoree sa terrain nu maanaam nga yor sa terrain amul dara nga ñëw ñu jaale terrain defal la plan bu mucc ay tabaxal la ba mu yegg Serigne Mbaye jox la sa caabi. dégg naa dañ leen réflexionné. loo bëgg ci wàllu loo bëgg ci wàllu réflexionné boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman ñu defal la ko nii. dégg naa dañuy defar ay plan. xam nga lu ma ci gën a nekk bu la joxee date ba mu la jox ci kàttanu yàlla heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. foo mën a nekk muy Paris muy Suède muy Italie muy Espagne muy Bruxelles muy Genève foo mën a nekk partout moom même aux États-Unis boo contacté établissement Touba Darou Rahman lu bëgg dana la ko defal. numéro bi. 33 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25 kon nag établissement Touba Darou Rahman.